asalaamaaleykum suñu mbokk yi ñu ngi amaat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy que tàngaay bi dina yokk bu baax si biir réew mi rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi suñ demee wetu Dakar nag nañ gis ne que tàngaay bi foofu du tar comme ni mu taree si biir réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir si suba si ak si ngoon si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi wante suñu xuusee dem si biir réew mi foofu nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax loolu may waral si wàllum prévision tey su guddi nañ gis ni que seddaay bi naam dina desandi wante seddaay bi du sedd comme ni mu doon seddee suñu xoolee bu baax nañ gis ne si diggante Mbour Dakar ak Thiès foofu température yi yokk nañ tuuti si guddi si nuñ fay natt fukki degré ak juróom-ñett ñu ngi koy natt si Ziguinchor suñu demee ba Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent suñu xuusee si biir réew mi nañ gis ni que température yi tamit nañ xaw a yokk tuuti si biir réew mi rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi foofu suñu xoolee diggante Kédougou Tambacounda Bakel dem ba Matam foofu tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku rawatina si Matam ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax si biir réew mi suñu demee si wetu tefes bi foofu nañ fa am ay niir yi jógee géej yi nga xamante ni nañ wàlli si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu demee tamit diggante Kolda Kédougou dem ba si penku réew mi foofu tamit nañ fa nemmeeku ay niir wàllum tàngaay bi nag nañ gis ni que tàngaay bi dina tar lool suñu xoolee bu baax ñu ngi am ngelaw bi jógee penku ngelaw boobu nag dina faral di yokku tàngaay bi rawatina si penku réew mi suñu xoolee diggante Tambacounda Bakel dem ba Matam suñu demee tamit ba Podor foofu nañ gis ni que température yokk nañ bu baax a baax rawatina si Matam ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom loolu may waral ni que dina tàng lool si gox goxaan yooyu la suñu demee si sow réew mi nag nañ gis ni que dina naam tàngaay bi dina fa des wante du tar comme ni mu taree si biir réew mi tàngaay bi nag fu ñu ko dul gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk wetu Dakar nag am nañ peexum géej bi nag dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak ñeent kon mbokk yi si tënk suba ñu ngi xaarandi tàngaay bu tar si gox goxaan yi nekk si penku réew mi suñ demee nag wetu Dakar nag toujours ñu ngi am ngelaw géej bi nag dina wàññi tàngaay bi guddi si nag dina sedd tuuti si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi rawatina si Ziguinchor foofu température bi dina wàcc ba fukki degré ak juróom-ñett asamaan bi dina bëri ay niir si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi wante suñ demee si biir réew mi naaj bi moom dina génn bu baax kon mbokk yi leen la ñu amoon xibaar ñu ngi leen dox di jaajëf ba suba